xam ngeen kii nga xam ne moom lañ tabb bees mu nekk le ministre de l'intérieur di Mouhamadou Bamba Cissé moom ba mu toogee ci saa si dafa bind benn lettre circulaire bi nga xam ne da ko jagleel ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite lu ñuy wax collectivité locale yi mooy maanaam maire yi wax leen ne nañu amal benn recensement exhaustif ci lépp li nga xam ne occupation anarchique la ci fii nga xam ne moom mooy région de Dakar te moom boobu ba léegi mu ngi nekk di amal lii nga xam ne moom mooy campagne de déguerpissement bi te dégguñu benn maire di ngat li ni mel tey nag fi kii nga xam ne moo bokk Pastef nekk maire Pastef doon nekk Bilal Diatta mu am benn taxawaay bi nga xam ne dafa jaaxal ñëpp parce que comme dafa ñëw taxaw dingat directement anam bii nga xam ne moom la maire Mouhamadou Bamba Cissé di amalee déguerpissement bi di wax ne ñoom associé wuñ leen ci lii nga xam ne mooy li ni mel te moom wax na ne ñoom altine lañ jàppoon seen campagne de déguerpissement léegi kii nga xam ne yow bind nañ la lettre circulaire le 19 wax la ne woo def leen recensement ñu ne réunion am na moom fi nga xam ne sa foofu la daanoo dafa ne réunion am nag préfet waaye moom teewuloon réunion bi ni mel nan lañ mën a comprendre rek kenn ki nga xam ne dafa bokk ci benn parti bi nga xam ne moom moo amal politique gu jubanti wax ne dafa bëgg a jubanti société sénégalaise yow nga bokk ci parti bi ni mel kii nga xam ne moom lañ sas pour mu amal li ni mel mooy maanaam kii nga xam ne mooy njiitu jëriñ di Ousmane Sonko jox ko mission bii nga xam ne dafay bokk ci lépp li nga xam ne dafay mandargal jubanti boobu noonu yow nga taxaw di diingat politique bi ni mel ba pare nga amale ko ci anam bi nga xam ne song nga ay journaliste xeex nga ay nit ci lii nga xam ne da ngaa war a doon roywaar doon exemple lii nag dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy kattanal ñii nga xam ne ñoom ñooy opposition bi ndaxte yàgg naa leen wax ne leen Afrique kàllaama démocratie dafa nekk li nga xam ne ñu bëri nañ ko bëgg a jëriñoo wala nañ ko bëgg a utiliser dafay nekk li nga xam ne moo ñuy sooxel di ñu tardel saa su nekk gis ngeen ne réewum Amérique chaque jour ñu ngi amal ay campagne Donald Trump mu ngi yónnee garde nationale di yónnee armée nationale ñuy déjitee nit te kenn déggul ay manifestation dàq nañ ay millions doomu aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen liggéey te ñu doon nekkoon ci ay agence yi nga xam ne nguur geleen juróñ te kenn déggul ay manifestation d'envergure aux États-Unis jëm ci politique yi nga xam ne Donald Trump mu ngi koy amal di ko jëmal ci ay askan yi nga xam ne neen di ko bëgg a nettoyer contre l'insécurité fii ci réewum Sénégal yow nga bokk ci parti au pouvoir ñuy amal mbir mi nga xam ne daanaka njëriñu askan bi yëpp la parce que l'intérêt général la ñuy sàmm ñu intérêt ay ambulants yi nga xam ne ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ne fa ñu toog war ñu fa toog parce que ki nga xam ne dangaa jël territoire bi jël tali bi occupé ko def sa table di gérer circulation bi mu nekk li nga xam ne dafay jur ay accident mu nekk li nga xam ne mun na indi insécurité yow loolu yëpp ak insalubrité loolu yëpp ñu ko ciy ut saafara ci anam bi nga xam ne ñëpp a ngi tàccu liggéey bi nga xam ne Mouhamadou Bamba Cissé mu ngi koy def maire Bilal Diatta bokk Pastef ñëw di dingat li ni mel kon lii nga xam ne moom laan yàgg wax mooy démocratie dafa nekk li nga xam ne nekkul pour africain te parti Pastef aussi yaakaar naa ne moom moo war a wone yoon bi pour ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk si ñoom bu ñuy amay taxawaay nga xam ne dafay waroog seen bàkk ñooñu dañ leen war a sanctionné situation bi maire sax defe naa dem na bay jàppante homme de tenue yi mu doon loo xamante nag dañ ko ñaawlu bu baax a baax. déguerpissement maître Bamba Cissé kuy waxal te yàlla tax day réewu tubaab bi day ngi nii doo gis maanaam kenn ku teg taabalam di jaay doo gis oto bu yàqu ñu teg ko ci voie publique bi doo gis garage mécanicien doo gis am ko ne ma nag bul tëkkale maanaam réewu tubaab bi ak pays Afrique yi rawatina Sénégal nga xam ne pays bu sous-développé la ma ne ko ñun nag rawatina Pastef ba mu ñëw Sénégal wala ba ñuy jël réew mi dañoo wax ne dañoo bëgg a jóge fii nga xam ne fi la Sénégal nekk depuis 1960 dem fii nga xam ne fi la réewu tubaab yi jëm egg tey moo tax ku nekk dafa war a jël def benn sacrifice dina metti nag li président Bassirou Diomaye Faye waxoon mooy que maanaam jubal jubanti plat bu metti la parfois sax ñun patriotes yi day metti ci ñun mais ñun ñoo ko dégg sénégalais yi kon yow mi nga xam ne da nga doon lekk di sànni si mbedd mi yow mi nga xam ne da nga doon teg sa table teg ko fi nga xam ne maanaam fa la nit ñi war a jaar wala fii oto yi wala jaar nga ne man damay wut lu ma am pour yóbbu sa kër xamal ne yaa ngi am koy lor xamal ne maanaam réew warul mën a doxee noonu ñii nag dañoo ñëw ne na leen ànd ñu liggéey réew mi pour que maanaam réew mi def mel ni comme réew tubaab yi nga xam ne sénégalais amul benn sénégalais wala benn africain bu ñimee lekk sànni si mbedd wala mu teg taabalam di jaay sañu ko kon. salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen bëggee di seen wàcc seen xel Fall Paradise la di ñëw tey fii ci Kër Massar ci déguerpissement bi fi am tey ma gis ambulants yi taxawaay bi ñu ci amee ak ki nga xam ne mooy maire Bilal Diatta bi nga xamante ne moom yàgg na taxaw pour defar Kër Massar waaye amul woon ay jàppale amul dimbal ndax boo leen fàttali ko daaw jéeg man mi bokkoon naa ci ñi ko attaqué woon pour déguerpissement bi mu doon def ci ambulants yi te li ko waraloon mooy
période bi mu ko doon defee laa ko doon xamal ni ko baaxul muy période événement Tabaski ñoom ñu yaakaaroon ci ma ne ko dawal leen yërmande ba Tabaski bi jàll nga doo ko def waaye dafa am loo xam lu ëpp tuuru ndax Kër Massar kuy jaar Kër Massar dëkk Kër Massar xam ngeen ne li xew Kër Massar amul ci benn réew barki Serigne Bamba yow da nga yor sa tànk di dox rek pour nga am foo jàll problème circulation nit ngay gis da ngay dem ba obligé yaa deux rues oto yi yéenay bokk fi ngeen jaar lépp dañ koy laal balal ci kaw télé bi oto yi ci kaw oto yi nga xam ne ñooy yabee di dem ay Tivaouane Peulh foofu ci kaw télé bi la ñuy droité di yab boo xëyee fajar gi susu yi Pël Fuuta yi dañuy indi seen lujum yeeg seen yëpp teg ko ci kaw ci kaw télé bi en face ancien gendarmerie bi salte xet goo xamante ni doo xam sax nu muy bàyyi ko te fi ay doomu aadama dëkkuwaay doomu aadama ñu fay jaar guddi ak bëccëg suba ak ngoon du doon zone boo xamante ni maanaam zone boo xamante ni mooy entre Kër Massar muy station bi tey jàkkaarloo pont bi suñu frères yi ku ne xam na ne yéen liggéey rek moo leen tax a jóg da ngeen di jóge ci région yi ñëw Dakar di daan seen ay doole di dimbali seen i ay waajur marchand ambulant tablier bi ñëpp ay liggéeykat lañ mais nag réew buñ koy defar ku nekk day sacrifié wu rawatina Sénégal instant bi fi mu toll nii waaw nañ leen jël maanaam intérêt personnel yi daa teg ko fële doxal intérêt général ku nekk réew mi nga jàpp ne sa réew bopp la lii tax mu defaru ci yow lay jóge mais ku nekk bu fekkee ne maanaam tey ji dañ ne ko defaral sa toogaay rek mu ne man sama àdduna day tukki bu ma defaree sama toogaay dootuma am lu ma yóbbu sama kër ku nekk def loolu noonu kon réew mi fii mu nekk depuis 1960 ba tey du fi jóge jamais waaw nañ leen jàpp def benn say ñu ànd defar réew mi lii mooy tax changement am Sénégal traversé na ay alternance yu bëree bari ba léegi réew mi fi mu nekk fa la nekk ku nekk nag maanaam nag xalaat loolu xalaat ne maanaam tey ji yow yaay tax réew mi jag bu dul yow réew mi du jag. Mention spéciale à Maître Bamba Cissé, le nouveau ministre de l'Intérieur ndax sànq kat gis nañ li nga xamante ne moo xew Kër Massar mu doon déguerpissement loolu nag population bi ñu bëri ñu ngi ko doon xaar parce que Ousmane Sonko dafa taxawoon prononcé dañoo war a gis beneen Dakar dañoo war a gis beneen capitalu Sénégal capitale boo xamante ne dina set capitale boo xamante ne dina am hygiène. léegi nag ci déguerpissement boobu noonu gis nañ fa loo xamante ne ay jàppante la lu mel ni le maire de Kër Massar ak population bi maire sax defe naa dem na bay jàppante ak homme de tenue yi mu doon loo xamante ne nag dañ koo ñaawlu bu baax a baax parce que Bilal Diatta tout le respect qu'on te doit yaa nekk premier magistrat bi nga xamante ne moo nekk Kër Massar kon donc nag bu fekkee dañ la jiital da nga war a mun a maanaam mat njiit wane caractère boo xamante ne ñi nekk sa ginnaaw dinañ la mun a topp ci loolu mais boo demee ba gis ab maire taxaw di xeex ak population bi dans ce cas ñi nga xamante ne yow yaa leen jiite comment ils vont faire loolu noonu dañ koo ñaawlu bu baax a baax ñu lay wax nag maître Bamba Cissé ci lancé bi nga nekk nii dañ cee am contentement bu baax a baax parce que nag Sénégal moo baaxoo noonu dañuy bëgg changement te côté boo laal ñooñu waa côté boobu yóoxu yow nag gëmmal dóor rek comme ni ko kii doon defee lépp loo xamante ne gis nga ne boo ko defee Sénégal am avancement ñëpp gis ci seen njëriñ nekkal ci loolu noonu te nga bañ a déglu les critiques parce que les critiques comme les commentaires sont libres képp kum neex nga critiquer mais bu baaxee critique dootu fa am kon donc ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey wi nga xamante ne le ministre de l'Intérieur ak engagement ak détermination bi nga xamante ne le ministre de l'Intérieur am na ko envers la population sénégalaise ñu lay jaajëfal bu baax a baax di la wax ci lancé bi nga nekk sénégalais yi kontaan nañ ci population Sénégal bi kontaan nañ ci te ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal yàlla suñu borom nga mun a mattali li nga xamante ne mooy yéen bi nga yenu lii asalaamaaleykum